deuxième chose bi mooy bu ñu waxee ñoo joor ba Fayaako ñoo joor mooy dëkk bi nekk ginnaaw Jongaan ba Fayaako diggante boobu 22 villages mu ngi foofu yoo xam ne ci biir ndox mi la ñuy dund maxa amuñu hôpital yu baax suñu yaay suñu jigéen ñi bu ñu ëmbee war a am doom ci gaal la ñu di dugal ak gaal xam nga lu loolu métti na nga amee doom ci biir gaal loolu métti na dégg nga ñu nekk jàmbaar bi ñu yuuxul xale yi di bàyyi dégg nga ma suñu doom yi bu ñuy jàng yi da ngay gis dëkk yoo xamante ne maanaam dañuy xuus pour dem jàng yi xuus si ndox mi sànq jóge nañ suma ay jigéen yoo xamante ne du tolloog ay 6 kilomètres ñu ngi dox ci biir ndox mi dëgg la dañuy xëy dem uti ngir bañ a dugg si ñu xamul bañ a jël alali jàmbur bañ a wax loo xamante ne lu warut a wax du dëgg mais si la tey bu état bi woowoon la ne la tey dama la bëggoon def ambassade ci Dionewar 22 îles yi nga xool li nga xamante ne si moom moo di naqari ngay ñëw di ko jël si dama leen ko jox pour ñu mën ci def démarche loo leen waaw Dionewar sa dafa tuuti mais man état bu woowoon damay daj prison yi jël prisonniers yëpp yóbbu leen ci àll bi xale yi ñu nekk ay xale yu ndaw di jàng bandi di taw ay bandi yi mag ñooñu expérience bi ñu jàng si bandi boobu ñu naan la maa def lii maa def lële xale yi dama leen di jël yóbbu leen ñu def formation jàng métier loolu bu ñu fu ñu amee xaalis mënu ma la booy nekk ci mbedd yi fii toog si kooñ yi nekk si biir banlieue bi ñooñu xam nga Ila Sall lu may wax ñooñu état dafa waroon a xool di àll boo xamante ne àll bu yaatu angaar waa angaar boole ko société di leen fay am nañ tur buñ génnee ñu am luñu liggéey yóbbu seen kër yi ñu booleeg ñoom ñun mën nañ wax ak ñoom bu nekkul si dëgg dañ lay wax ne li nga nekk nii tegu dëgg la dëgg dëgg la parce que ñoom li ñu dund ñu loolu la ñuy dund mais xam seen jafe-jafe loolu ministre de la jeunesse faaw mu dégg ko góom bi loolu ministre de la jeunesse mais ñu accompagner faaw mu dégg loolu maxal déglu ma bu ñu leen accompagner woon xale yi di bay chaque semaine wala chaque 15 jours nga fayeeku benn salaire boo xam ne lundi mardi mercredi jeudi ba vendredi exemple ñu fay la bu dee benn 200 000 ngay wala benn 150 000 wala 100 000 francs yow booy dem seen kër da ngay am fierté da ngay dem xam ne da ngay faj gàcce yi. da ngay faj gàcce yi ba pare deuxième mooy yow dootoo amati jot di jël alali jàmbur. wala nga dugal sa yoon nekku parce que ñooñu ngay jël seen yëf. amuñu occupation moo. mais suñu bëggee nii la ñuy yokkoo Cité mooy baax la tey suba ma dem ba. dëgg la dafa yéex. dafa yéex. junni doomu aadama mën nañ baax la. dëgg la. demal Amérique. 52 états moo fa nekk. dëgg la état bu si nekk moo bu Sénégal bu ñu bëggoon Sénégal yëpp maamal ko. waaw yóbbu leen fa du ñu yëg sax nañ yóbbu leen fa. dëgg la. kon maanaam dëkkuwaay yi xatul de. dëgg la Sénégal a gën a neex a defar. dëgg la. boo demee Amérique lii dafa mel ni benn état la benn état. dëgg la. loo xamante ne chef de quartier moo ko gérer. waaw. comme mooy Sénégal. waaw parce que dégg naa état bu ci nekk dafa am ku ko jiite. waaw dafa am ku ko jëlee day am gouverneur. mais maanaam ñun dañoo war a gouverner suñu bopp mooy ñun suñu liberté. dëgg la. bu ñu xaar état bu ñu xaar dara mais état tamit dañuy accompagner. appuyer leen. waaw mu ngi mel ni tey ak xale yi may yóbbu njulli. dëgg la. dimanche bii di ñëw le 14. incha allah. damay xarfalay xale yu bari xam nga lu tax may def loolu. laaj ma ko. am na famille yoo xamante ne jamono ji fu mu toll boo xëyee bëgg a dépense bu nga fay location. dëgg la. ah soxna suwaay bëgg soxna yi nga bëgg koo fay. dëgg la. yow say doom say besoin xale xamagul dara lu bëgg rek la xam. dëgg la ngay naan papa lii laa bëgg dafa ma ne papa am na lu war a amul. dëgg la. waaw léegi kooku di taw. kooku di taw talul lekk naa di joxe dem du fekkee heure bu ñu añee. kooku du tala sa xelam nekk bu dem di xarafal doomam. dëgg la. waaw léegi nag sama zaar la ma ñëw pour di leen jàppale. mais lu mel noonu Siteu ministre de la santé bu ko déggee waru xaar sax nga woo ko. non man ministre bi xaaruma ko. mais moom waaw mais moom moo ci war a jiitu. que loolu. jàngal seen boobu banditisme jàngal seen boobu lu bon. dëgg la. yaa ngi dégg kon balaa jàng nga jàngal leen lu baax. dëgg la. ñi am xaalis ñu jàppale leen dooleel leen may leen appui. ne leen jàppale leen sëriñ. waaw ñi am xaalis. waaw may leen jàmm. dëgg la. ne leen ñoom ñoo ko moom ñu wax leen jublu leen si ndaw ñi si banlieue bi ngeen jàppale leen def ci dëgg la. ah lu leer nga wax boo ko bëggee noot noonu nga koy nootee. dëgg la. boo ko bëggee noot. dëgg la yore milliards ne ko say milliards investir ko si ñi am dara ma xool. dëgg la. bu yàggee ñoom dañuy jàppale. lu leer. ah lu leer ngay wax. waaw ñu jàppalante su ma fi waxee loo xam ne baaxul nag ñun ñu ngi tëj mbasa maa ngi jégalu. dëgg la li fi wax lépp téere la. di leen ñaanal léegi woo jeunes yi waaw. nga ñëw indi ko waaw dinañ ko xarafal buñ paree dinañ la ko jox. dëgg la. te nga koy toppatoo saa yi war a def passement ñu jël si waar ko. dëgg la. bu ñu wéree nag am benn
15 jours wala 3 semaines. incha allah man maa ngi leen di defal lël boo xamante ne. yaa géré spectacle bi yow sa jëm bopp. dëgg la kasak la. 35 sabar. loolu kasagu. bëggal leen feccal leen woyal leen. xale yooyu bu. xale yooyu bu ñu màggatee wala bu ñu. xale yooyu bu ñu màggatee wala bu ñu màggatee duñu fàtte Papa Siteu. ak Serigne Bamba xale yi. néegu góor rek ku la ci dugal doo ko fàtte. ñoo war a góoreel xale yi dañoo war a góoreel. incha allah. incha allah rabbi di leen ñaanal jàmm di leen wax ne. peace and love. peace and love waaw. peace and love yow Coly. si da neew peace and love. peace and love. Coly nel peace and love. peace and love. kon waa live doyo ngeen ah. yéen a baax yéen du yéen. si da bëgg na leen parce que ànd ngeen ak moom Dionewar. waaw. ba jàmm gën. laa walaay. loolu nag mu may leen ko tey. seen jàmm rek. ci seen fidélité. waaw kese. kontaan na ci yéen. waaw pour yan kese la. nii live bi si da yéeg na parce que gàtt yaa ngi ci ay 43 cas. waaw foofu laa toll. yaa ngi fa nii toog. waaye li waa ji wax man ko yëguma ko sax. yëguma ko sax waaw maanta ma ko wax. maanta ma ko wax. dëgg la bii nag maa la ko wax. kenn du yow. Mbaye. yaa baax. bëgg nañ ci yéen.